télévision Futur Média mbokk yi jërë ngeen jëf dellu nañ leen nuyu dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi li ci gën a fës di xibaar bi bàyyeekoo ci njiitu réew Macky Sall tey ji bi muy daloo lu aju ci patrouilleur boo xamante ne ji kon ñaani la tudd mu di bata boobu marine nationale ko amee fa la xamle ne soldat yi nga xamante ne ji juróom la ñu di commando marine nationale réeroon kon daa faatu nañu moom njiitu réew Macky Sall yëkkati kàdduy njaal jëme kon ci mbokk yi. ñu nekk ci jaaxle moo di ñuy liggéeyee ca quai de pêche ba ca Kafountine sabab li moo di géej gay avancé wutali dëkkuwaay yi moo leen jural ak jaaxle dem sax ba jamono ji ñuy ragal ñàkk seenub liggéey ndax usine ba fa nekk ñu bari ci askanoo di fa liggéey usine boobee bu ñu sàgganul nee nañu ndox mi dana ko nangul liggéeykat ya ca ICS Indorama tey jii dañoo xëy faste seeni loxo ne duñu liggéey dara li tax mooy dañoo tàmbalib gerew boo xam ne daañu wéy moom semaine bi yëpp seen bëgg-bëgg moo di ñu yokk seenu payoor ndax nee nañu industrie chimique du Sénégal ba ñuy liggéeyee la fay génn ci xaalis war nañ cee mën a gis seen bopp ndax ñetti at yi rek lu toll ci 1198 milliards jot na faa génn. wàllu tàggat yaram Coupe d'Afrique ba ñuy football fële ca Côte d'Ivoire Sénégal football ñetteelu matcham diggam ak Guinée Conakry la woon tey jii Sénégal moo ko duma ñaari bal ci dara. kii di Abdoulaye Seck ak Ylimane Ndiaye ñoo dugal biti Sénégal yi Sénégal jiitu ca poule ba daañu dem foofee ca Guinée Conakry fekki fa envoyé spéciaux yu télévision Futur Média daañu ñëwit fii ci Sénégal ànd ak Moustapha Thiam di entraîneur U20 académie Guelwaar bu Fatick di consultant ci télévision Futur Média ñu waxtaan ak moom jàngat sa parcours Sénégal ci kanam tuuti lay doon mbokk yi li mooy li fi gën a fës ci xibaar ngeen taaxir lu ma faram fàcce leen. waaw bi suñu borom defee ñu dal di gagné si 2-0 di ñaan saa borom ndam li ñu jógee bu ko Sénégal ndax waa Sénégal bu toll nii ñu ngi toog di ñu xaar di félicité Lions yi di leen ñaanal taw bu yaatu. mi ngi noonu mbégte moomu la sénégalais ya ca Côte d'Ivoire di dund sénégalais yi ci réew mi moom la ñuy dund firnde li mooy Sénégal mi football matcham diggam ak Guinée tey jii duma ko ñaari bal ci dara ñetti match ñetti victoire la Sénégal def ci match de poule yi dañuy dem foofee ca Yamoussoukro fekke fe kenn ci envoyé yu télévision Futur Média Mamadou Ndiaye. voilà Famira maa ngi leen di nuyu téléspectateurs yu télévision Futur Média ñetteelu ndam la équipe nationale bu Sénégal am tey ci match bi doon dox derby bi doon dox ci digganteem ak Guinée Sénégal nekk ñetteelu victoire am jamais dans l'histoire Sénégal def carton plein ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations ñetti match ñetti victoire bu mujj bi tey jii ci 17h fii la doon amee Sénégal daal di daan nii di waa Guinée kii di Abdoulaye Seck moo njëkk a dugal ak ki nga xamante ne mooy Ylimane Ndiaye mu nekk ndam li nga xamante ne moo tax Sénégal jiitu ci groupe de la mort bi nga xamante ni ci tirage au sort bi la ñu waxoon ni groupe bu jafe la ci digganteem ak Cameroun Gambie ak ñii di waa Guinée Sénégal jiitu ci moom ñi nga xamante ni ñoo yor titre champion d'Afrique bi fas yéene ñëw fii ci Côte d'Ivoire fas yéene fee défendre titre champion daal di am 9 points fi mu ne nii nag fii lay fas yéene des ci Yamoussoukro ngir jouer fii lii ñu duppee 8e de finale yi en attendant ñuy xam ban adversaire. Mamadou Ndiaye jërëjëf bokk ci envoyé spécial yu télévision Futur Média yi foofee ca Coupe d'Afrique bay am ca Côte d'Ivoire des ba léegi ci jongante bi Sénégal doon football tey jii diggam ak Guinée ngir waxtaane ko ñoo ngi ci xibaar yi ak Moustapha Thiam xàmmee nañu ko ci télévision Futur Média coach ni ñu koy waxee maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Mamadou di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa télévision Futur Média. entraîneur nga ci U20 académie Guelwaar bu Fatick bu weesoo loolee consultant nga ci télévision Futur Média laaj bu njëkk bi di taxawaay bi nga xam ne Sénégal am na ko ci phase bu njëkk bi ndax def na ñetti match ñetti victoire bu fekkente ne ci résultat la ñuy juger équipe mënees naa jàpp ne kon bilan satisfaisant ni ko tubaab di waxee.
waaw comme ni nga ko waxee rek loolu dafay wane ni équipe bi def nañ préparation bu baax aussi loolu dafay wane ni aussi bon équipe bi liggéey nañ ko ci ay base yu leer avant ñuy dem mais nag soo xoolee tey suñu poule bi amuñu ay match référence trop même suñu match yëpp da ngay gis ni Sénégal moo ëpp doole yeneen équipe yi ñu bokkal poule mais ci continu match yi da ngay gis ni Sénégal bari na maanaam ci touche yi muy joué te loolu c'est très important équipe am loolu soo xoolee ni ñuy joué Gambie ak ni ñu joué Cameroun ak ni ñu joué Guinée dafa am différence moo lay wane équipe bi bari na ay facettes yu muy wane ci match bu nekk donc nag loolu dañ ciy félicité staff bi ak Aliou Cissé wax dëgg yàlla match bu nekk rek ñun techniciens yi def nañ ci ay jàngat yu wute. gis nañu également ci ne Sénégal liñ naan li ngeen koy woowee yéen ñi football profondeur de banc da ci am. ndax nit dina blessé wala mu absenté comme Niakhaté par exemple comme Abdou Diallo tey footballul mais pour nga sentir ko day jafe. loolu tamit am na ñu jàpp ne bokk na ci li def force Sénégal ci li mu waneegum ci match de poule yi. waaw loolu mooy concurrence yu loyale xam nga tey jii boo tey mënoo tànn mais sooy tànn il faut nga tànn ñoo xam ni. tey benn Sadio Mané tey bu manqué am na ko remplacé Gana bu manqué am na ko remplacé parce que tamit tey loolu mooy sélection il faut nga def benn sélection boo xamante ni bon en cas de blessure carton rouge bon képp ku ñu indi rek war na mën a jouer ci poste boobu comme ni ñu ko bëggee donc ñun loolu lañu réussir Sénégal am na banc bu baax am na 11 partants yu baax même Aliou sax bu ko neexee sax mën na gëm classer équipe bi parce que joueurs yi ñuy indi ci deuxième mi-temps bi yëpp ñoom dañuy joxe même tey boo xoolee match bi Elimane moo dugal Ablaye Seck mi ngi soog a ñëw tey moom it moo dugal loolu dafay wane ni équipe bi donc amuñu problème mu titulaire at banc waaw te loolu c'est très important ci équipe parce que ci phase finale yi ñu jëm nii il faut que nga am benn groupe bu baax il faut nga am benn banc bu baax boo xam ni des fois ñoom ñooy régler problème mu match yi. foofu laa bëggoon ñëw ak yow parce que Coupe d'Afrique bi bari na ay surprise gis nañu surprise yu bari yu ci am ñu jëm ci match à élimination directe maanaam dóor jàll duma nga toog nga gis Sénégal mu joué ñetti match ci match de poule ndax am na côté bu ñu war a corriger ndax am na lu ñu war a dolli wala li fi baax na mën nañu ko engager match à élimination directe yi. football même boo defoon 10 matchs 10 victoires sax y a des choses à améliorer. am na yu bari yoo xam ni war nañ ko xoolaat sur le plan tactique. bon sur le plan technique. donc tey man tey li may wax mooy position Pape Gueye fi muy nekk man xaw na ma déranger tuuti parce que tey jii football possession la circulation et progression vers le but adverse su fekkee ni Pape Gueye mi ngi taxaw foofu dafay créer densité même su yoree bal bi mi ngi créer densité sans mu rendre ci compte donc man daal position boobu war nañ ko rectifier comme ça mu gën a offensif équipe bi gën a am doole ci kaw parce que anticiper la perte du ballon dans l'action offensive consiste à garder une organisation défensive derrière la ligne du ballon c'est-à-dire tant que ñi ngi empêcher adversaire bi muy bañ a jouer ci camp rek donc ñun dañuy am favori pour mën ko dugal ay but mais tant que ñi ngi suufeel suñu équipe rek adversaire bi day ñëw suñu kaw te loolu yëpp pour man positionnement Pape Gueye at fi ñu ko teg loolu dafay suufeel suñu équipe même soo xoolee tey am nañ ci ay difficultés premier mi-temps bi mënuñu créer occasion parce que équipe bi dafa baax bu ñu nekkee suñu zone de préparation da ngay gis Nampalys Mendy ñëw jël ci Pape Matar Sarr ñëw jël ci benn ballon rek tey boo xam ne Pape Gueye mën na ko génnee ñoom ñëpp dañuy ñëw pour laaj ballon bi foofu donc ñun dañuy manqué ci kaw su boobaa parce que football possession la circulation ak progression donc nag pour ñuy progresser il faut positionnement yi baax aussi tamit suñu attaquants yi il faut que ñu leen dimbali te pour ñu dimbali leen ñun système 4-3-3 la ñuy jouer te ñëpp xam ne système 4-3-3 c'est un système offensif il demande beaucoup de progression vers l'avant donc il faut que ñu defalaat suñu position ci milieu terrain bi donc man daal loolu rek laa jàngat ci équipe bi positionnement wu Pape Gueye parce que Pape Gueye tey bu ñu ko avancé ñun ci la suñu équipe bi di gën a am doole parce que Pape Gueye nekk na joueur boo xam ne 30 mètres 25 mètres bu dóoree mu dugg am na vision de jeu mën na créer ay décalage mën na passe attaquant yi aussi. te xale la teg ci laaj bu mujj bi ñu bëri bëgg nañoo xam xëy na yéen techniciens yi ngeen tànn ñu ci mooy Sénégal comme war a am huitième de finale. parce que ñi ngi wax meilleur quatrième meilleur troisième ñi naan kii ñi naan ka am sax ñu gis na mën naa dal ci pays organisateur muy Côte d'Ivoire. waaw comme ñun ñoo jël pay kay xam naa ñun li ñuy xaar rek mooy ci meilleur troisième yi mën nañu am Côte d'Ivoire mën nañu am Zambie mën nañu am keneen mais man awma problème ku ñuy am parce que tey boo xoolee Sénégal ni mu joué match yi adversaire bu mu am rek mën na lay ni ay problème mën na lay ni ay jafe-jafe tollootuñu foo xam ne dañuy toog di préparer adversaire bu ñu am moom moo ñuy préparer parce que foofu lañ toll ci football fi mu ne nii.
Moustapha Thiam maa ngi lay gërëm bu baax. merci jërëjëf. consultant nga ci télévision Futur Média entraîneur U20 académie Guelwaar bu Fatick ñu àndoon ak moom doon jàngat li nga xamante ne ji moo di match tey bi ak parcours Sénégal ci phase yu njëkk yi gërëm ko bu baax a baax wéy ba léegi ci xibaaru timis yi ci télévision Futur Média ànd ak Maymouna Ndiaye fan zone bu am fii ci diwaanu Wakam la demoon àndandoo ak supporters yi ñu xool ni ñu seetaandee match bi mbégte la ñu teewlu reportage am. vraiment kontaan nañu parce que premier mi-temps bi xawoon naa tiit deuxième mi-temps bi gaynde yi ñëw nañu war nañu fulla ak fayda war na jom instant moom macha allah quoi woon nañu ne daal dinañ dem sori te incha allah moom yaakaar naa ne coupe bi moom day ñëwaat Sénégal bu soobee yàlla incha allah. match bi tey au début dañoo calmoon xam nga bañ a faire mal et tout ça mais à la fin wane nañ ni carrément ñun ay gaynde lañ vraiment ay gaynde lañ au commencement te ça sera comme ça jusqu'à la fin. premier bi neex na trop deuxième mi neex na parce que victoire Sénégal suñu victoire la quoi en fait comprendre Sénégal gi na lépp c'est même famille quoi en fait. ëpp doole maa gën a féetee xale ëpp gaa yi sóot dama koy yóbbu premier mi-temps man nax ko defal ko 0-0 kanaa jaawale xam nga bopp bi daa bëri moo sóori nañuy doon dala di xeex xamul la ñoo ko dàq xeex ñun fi leen ci doo deuxième mi-temps dama ko nax mu dugal ko benn boy bu ñu doon pot Fouta dafa leer Iliman Ndiaye waxtaane leneen ci xibaaru timis yi mu di juróomi commando yu marine nationale yi nga xam ne dañoo réeroon ay jamono ñu leen di wër xibaar yi ñu ci mujjeem nangoo ko ci njiitu réew mi Macky Sall mooy faatu nañu mu di kaddu yooyu mi ngi ko yëkkati ci jamono jiñ doon daloo ñaani di bateau bopp marine nationale moo ko amee fa la yëkkatee kaddu njaalam ak masaw jëmee ci njabootuk commando yooyee nga xamante ne ji kon dañoo réeroon ba ñu dégg ci xibaar yu mujj ne faatu nañu Abi Faye ak Thierno Laurent Mendy la ñu ci àndal. amatuñu yaakaar gis leen kàddu yu amiral Abdou Sène yi day des ci xal ku waajuru juróomi commando marin ya réer ci biir géej gi boobu ak léegi am na ñaari ayub bés njiitum réew mi Macky Sall ba mu ñëwee ngir dalloo ñaareelu patrouilleur lance missile bi ñu duppee ñaani rafetlu seen ñàmbarte. sama xel gépp mi ngi dem ci juróomi soldat marin yi nga xamante nit dañu nekkoon ci seen liggéey ñoom ñooñee kenn gisatu leen ci biir géej gi am na ñaari ayu bés. gerbe de fleur bi la teg ci musée des disparus fii géej gi doon barab boo xamante nit bëri nay ay waaye tamit violence bi bëri na fa te it trafic illicite ba ma nga fa ngir kaaraange gi mën a antu njiitum réew mi Macky Sall ne faaw rek ñu am ay jumtuwaay yoo xamante ni des nañuy mën a jàkkaarloog ñooñee. C'est la raison pour laquelle j'ai pris l'engagement il y a 10 ans. loolu waral na mat na fukki at ma jël engagement wu gën a dooleel potentiel naval bu marine nationale bi ba nga xamante nit dina mën a def liggéeyam bu baax en mesure de remplir pleinement son contrat opérationnel. ngir gën a yokk kaaraangeeg waax yi Sénégal daa amaat beneeni navire patrouilleur. C'est traduit par l'acquisition programme équipement marine bi dans le format ci format bi ñu ko dugal nekk ci armée 2025 bi waral nañu am ndànk-ndànk yeneeni patrouilleur muy bâtiment yu ñuy surveiller côte yi patrouilleur haute mer navire assistance publique bi tudd Tekrour nga xamante ne dinañ ko dalloo yàggul dara de l'État en mer. ñeent fukk ak juróom-ñeenteelig anniversaire bu marine nationale bi waral na ñu ndokkeel fa amiral Faye Gassama ay décoration ci ay soldats tabb leen ñu doon chevalier de l'ordre national du lion d'honneur commando yi jeexal bëccëg bi ak défilé ci kanam autorité militaire yi. juróom benni commando marine nationale boobu bee ñàkk yooyee kon ñàkk seen bakkan am na kenn kook ak njabootam ñi ngi dëkk Wakam demoon nañu seeti leen tiis ak jaaxle gi ñuy dund lañ leen di dégtal ci reportage bi ñu Cheikh Diop ak Diafara Ba defal. ñoom ñi lee demoon wuy ji hôte marine nationale Amadou Diouf kenn la ci maguk juróomi commando yi nga xam ne dañoo réer mër ci waax yi président de la République du Sénégal tey jile moom moo joxe xibaar bi ne ñoom ñëpp daal nañuy faatu mu doon ab information boo xamante ni Amadou moom moo ko war a yeggee njabootam ñoom ñi lee nekk ci aw tiis. Maguette doon wax. waaw. Maguette doon wax. mu ne des na mais ana koor bi. koor bi nga ne ko gis bi lan la wax
disparu ñoom ñu ngi si géej gi su ndox bi la loolu tax gisaguñu ko. waaw booy bu mu wax de mais bu mu wax dañ leen décédé la. njaboot gu ne ab enveloppe ak itam benn terrain. tamit te nangu tamit dogalu suñu borom rek te xam na ne tamit mel na moom moo fi nekk te moom moo nu gën a bëgg ñu baax ñi de. bu mu toll nii ñoom joxe nañ fa 5 millions famille bu nekk. tamit ku si nekk tamit jox nañ la terrain ñoom tamit ñoo koy liggéey en même temps. génnuk àddina ab Makan Diouf ak itam ñamu àndal famille bi leen ni duñu ko dégg benn yoon la ñuy sàkku bokk na ñu daal di leen indil seen ak néew. man gëmuma ni Makan dee nañ ñoom deewuñu sama waxu démb mooy sama waxu tey deewuñu bala ñoo gëm ni dee nañu ñu jox ñu suñuy koor nañ ñu jox koor bu ñu joxee koor ba nañu koor baa ngi wala tën yu Makan a ngi nii lii la soloon wala dàll yaa ngi ñu gëm ni dee na. di fàttali rek juróomi commando yooyee nag Makan Diouf Omar Sambou Kokami Dio Sambou Bernard Faye Pape Babacar Sène ñoom ñëpp nekkoon ci li nga xam ne nag moom moo di marine sénégalaise réer mër ci waax yi ginnaaw itam bañ doon xeex lenn ci loo xamante ni dugub sinébar file. Cheikh Diop ñeneen a ngi ñu nekk ci jaaxle mooy nappkat ya ca quai de pêche bu Kafountine da leen jaaxal mooy géej gay taañaaña rek wutali dëkkuwaay dem sax ba lu bari ci sunu liggéey tàmbalee yàqu usine ba nga xam ne moo fa nekk lu bari ci doomi aadama di fa liggéey mu di usine boobu dañu fay denc jën usine ba it ndox mi tàmbali na ko nangu li ñuy ragal mooy mu dem kon ba yëf ya yàq seenub liggéey ñu tëgg seen gémmiñ ak di woote wàllu na leen kilifa yi dimbali nu mu gën a gaawe mooy seen bëgg-bëgg Lamine Ba ak Lamine Mandian ciy leeral. géej bi yàqu-yàqu yi nga xam ne jamono ji mu ngi koy amal ci Kafountine jéggi na doyoo ba tax na ñaari at yi weesu ay infrastructure yu bëri yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir dex bi daanaka dafa yàqu ba dugg ci biir ndox mi. depuis bi ñu fi nekkee 83 ak léegi li ñu ñàkk dafa bare lool bare na trop parce que boo xoolee presque fii gaal yi nekk tey nga gis ni sunu gannaaw daanaka ñun sunu mbaar yi fa la nekkoon tey fii nu taxaw nii di fi waxtaane nii daanaka kër la woon ay kër la woon kon tey mii demee ba fi taxaw nii di waxtaan kon li géej gi yàq bare na trop. waaw géej gi moom suñu jafe-jafe la trop ci tiit nañu nag si liy ñëw si kanam parce que boo xoolee 2 ans yi rek menace bi dafa gaaw lool. mareyeurs yi ñoom li leen gën a métti mooy fa nga xam ne nag foofu lañ doon débarquer li nga xam ne nag moo di jën yi daanaka ndox mi lépp la nangoo. quai bi tey géej bi gas na ba àgg fu ñu war a toog wàccee jën bi jël na ko oto yi fu ñu war a yeb mënatuñu yeb. quai de pêche bi ak lu mu yor lu tuuti si xaalis mënul ñëw pour pousser géej bi wala pour tabax def leneen parce que redevance am kese bi mu am ak maire bi mënuñu defar lu tuuti la lu niiw la salte bi kese la ñu mën a génne. boo seetloo Kafountine jamono ji koom-koom bu am doole mooy waaj a yàqu. Vu l'importance de ce quai de pêche de Kafountine qui abrite plus de 10 000 pêcheurs parce que ne serait-ce que l'année passée on a enregistré 1001. quai de pêche bu Kafountine dafa am solo bu baax a baax rawatina ci wàllu koom fii weesu na fukki junni nappkat yi nga xam ne ñu ngi fi liggéey ci junni gaal yi nga xam ne nag recensé nañ ko loolu nag boo seet loolu li ñu fi indi mu jëm ci wàllu production annuelle weesu na $23 milliards yi nga xam ne ci quai de pêche bu Kafountine lañ koy débarqué loolu nag boo seetloo buñ ci jógul koom-koom bu rëy la nar a yàq. de produits avec une valeur commerciale de 23 milliards 860 millions. Ça, c'est l'économie qui est fortement touchée. ba tax na président de quai de pêche bu Kafountine di yëkkati ay kàddu di sàkku ci kilifa yi ñu fexe ba jàppale Kafountine mu génn ci jafe-jafe jëm ci wàllu érosion côtière bi. C'est pour cela que je demande vraiment. loolu moo tax ma yëkkati kàddu sàkku kilifa yi ñu fexe ba jàppale quai de pêche bu Kafountine ñu def ci lu gaaw defar ko aar li nga xam nag moo di quai bi li ko mooy nañ dund ay jafe-jafe yu taal. Le quai de pêche de Kafountine disparaître. Kafountine nag jamono ji sonn lool ci li nga xam nag moo di ndox mi lu muy nangu quai de pêche bi seen mer gën a fës jëmale ko ci kilifa yi ndaxte jàpp nañ ne lu ne def nañ ko waaye ba léegi kenn faalewu leen ci seen coono bi. bàyyeekoo Kafountine wutali Mboro ICS Indorama ba fa nekk liggéeykat ya tey ji dañoo xëy tey seeni loxo ne duñu faste xànc ak morom gerew semaine la ñu xàppati li ñu bëgg mooy ñu yokk seeni salaire ndax nee nañu kër ga am na ko te attan na ko nee nañu ci ñetti at yi ñu génn ICS liggéey na lu toll ci 1198 milliards kon nag jot na ci ñoom it ñoom liggéeykat yi ñu gis ci seen bopp reportage Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
ICS Mboro dakkal nañu liggéey bi fii ak benn ay bés kenn du liggéey ci usine liggéeykat yi nekk fii ak délégué yi ñoom ñoo ko béral nee nañ dafa am lu leen metti ci usine bi. Camarades, pour les gens du site acide, la fusion soufre sera arrêtée, l'attaque sera arrêtée, la chauffe sera arrêtée. lii di site acide chauffe bi lépp la ñu arrêté à partir de tey jii kenn du liggéey ci usine installation yi lépp ay taxaw centrale bi rek moom mooy dox altine bi di ñëw daañu dikkaat ci usine bi def évaluation bu ñu mënee dalal ñu waxtaan ak ñu bu dul loolu usine bi dara du fi dox. Donc nous allons maintenir la centrale en marche. On fait la sécurisation de Darou 1. On arrête tout, on rentre chez nous jusqu'à lundi, on revient. Cheikh Tidiane Diène mi bokk ci délégué yi moom nag mi ngi dikk ci lu waral geraw. On a une plateforme revendicative qui est là depuis le mois de septembre 2022. On a fait 1 an de négociations et nous avons vraiment rabaissé notre demande jusqu'à 4 milliards. ñun am nañu plateforme revendicative depuis 2022 gis nga 2021 ba 2023 daanaka li usine bi am ci koppar bari na toll na ci 1193 milliards ci ñetti at yi at mu nekk dinañ am ñeenti milliards waaye ñun ñu ngi laaj ñu yokkal ñu suñu salaire 1% loolu la ñu bañ mais xam ngeen ne loolu yanuwul maanaam liggéey bi yëpp ñun ñoo ko def ñun liggéeykatu ICS. L'augmentation de 1%, ça pose problème. Des pourparlers seraient en cours entre les délégués syndicaux et les autorités administratives compétentes. Cheikh Anta Diop jërëjëf mbokk yi yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futur Média fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi mbokk yi yàlla nañu yàlla dooli jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.